yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen nuyoo fii ci jumaay Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee ci diirub weeru koor wi ci ay conférence yu am solo yoo xamante ni mu ngi koy amal fii ci jumaa ji te tam yi fasanti ko ci waxtaankat yi fasanti ko yoo xamante ni saa su nag waxtu ne ñi koy teewe ak ñi nga xam ñoo koy topp ci bitim réew ñu ngi ci jëriñu bu baax a baax. buñ ci noppee nag dañuy daal di fegu ak gan ñi nga xam ñoom lañ ci dalal fii ci dogukaay bi muy yokk bi ñu ndogu buñ noppee nag gan ñi yëkkati ay kaddu. tey jii nag ñu dalal fii waa Ahibahil Khadim nga xamante ni xàmmees nañ leen ràññees nañ leen bu baax baax seen taxawaay bu am solo bi nga xam ñu ngi koy taxaw ci dëkk bi rawatina Daaru Xudus nga xamante ni am nañu ak alaaka bu am solo ak daayira Muxaddamatul Xidma nga xam ne waa waxtu ne saa su ne saa bu gisee daayira Muxaddamatul Xidma nga gis leen ci wet gi luñ dugal seen loxo itam ñoom itam ñu ñëw jàpp ci wet gi. loolu nag moo tax ñoom itam ñu bàyyi seen yitte yëpp daal di ñëw ak délégation bu am solo boo xam ne ñëw nañ teewal fi ñeneen ñi nga xam ñoo fa des fas yéene yëkkati ay kaddu Sëñ Cheikh Bey moo war a yëkkati kaddu gi ak délégation bi mandal Sëñ Cheikh ñu ngi leen di dalal bu baax a baax ci turu Sëñ Afi Bousso mi nga xam mu jiite daayira bi di leen tatagal bu baax di am mbégte kontaan baax seen teewaay bu baax a baax di leen safo bu baax a baax di leen wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. waa daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziar ci turu sunu jëwriñ sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed nga xam ne tey daayira bii di Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim moo ko sos ngir fas yéene muy ab toolam boo xam ne di lay liggéeyale sëñ Touba ànd ko ñi nga xam ne moom mooy seen buntu ci sëriñ bi ci turam lañ leen di nuyu waaye nag ki nu yabal fii mooy sëriñ Baye Sëriñ Diop Muxtaar ak soxna Mame Bousso Mbacké ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg fii ci Touba section Touba ñu jiite ko ñooñu yebal fii ngir ñu wuyu si seen woote bii nga xam ne ñëpp ko war a wuyu si yéen ku ngeen woo rek ak fu mu mën a ne ci àdduna rek war naa wuyu si ndax yéen daayira Muxaddamatul Xidma da ngeen yéenay daayira yi ndax li ngeen féetewoo muy jumaay Sëriñ Touba ji ku fi féetewoo ñëpp la war a fonk ñëpp la war a jàpp ndax jumaa ji day béréb boo xam ne murid yëpp ko bokk day loo xam ne mënutoon a ñàkk bëgg Sëñ Touba la Sëñ Touba kon naaloon suñ borom dikk ko mu naal ko doog fi jóge ñëpp war cee jàpp lépp luy jëme jumaa ji kanam murid yëpp ko bokk ñëpp ci war a jàpp yéen da ngeen ne ci béréb boo xam ne ñëpp ngeen fi nekkal lépp lu ngeen jëf fii ci barab bii mbaa ngeen wax ko murid yëpp ngeen ko waxal waaye murid yëpp ngeen ko jëfal moo tax lii ngeen di def murid yëpp ci war a dugal seen loxo yéen lu ngeen jàpp ñëpp ci war a jàppandoo ndax nekkul leen fi kenn Sëñ Touba ngeen fi nekkal kon yéen lu ngeen ne ci barab boo xam ne milieu la boo xam ne murid yëpp ko bokk daal ñëpp ci war a jàpp waaye ñun rawatina nag ñun waa Daaru Xuddus ñi nga xam ne tey jumaa ji buñ ko dee wax Cheikh Moustapha tax loolu li mu wax ñi jàng histoire jumaa ji xam nañ ko kon ñun képp ku jàpp ci jumaa ji rek war nañ laa téye bu baax a baax a baax war nañ laa fonk bu baax a baax moo tax nag bi ngeen xewlee lii wax ko jëwriñ ji di Baye Sëriñ Diop Muxtaar mu tànn délégation bii kii nekk sama loxo ndeyjoor sës ci man mooy Sëriñ Modou Kane mi nga xam ne moom mooy président sous section bi kii kilifa gi sama loxo càmmooy mooy Serigne Moustapha Dia Kamal Ahibahil Khadim moom mooy secrétaire général section bi kii di Serigne Cheikh Sey mooy itam moom mooy vice mooy adjoint secrétaire général kon ñooñu lañ tànnoon tey jii ngir ñu teew fi bëggoon nañoo tànn sax nag mbooloo mu gën a bari waaye dañ ne jotaay bi day xat ba bu ñu tànnee yenn mbooloo yi ñoom fu ñu leen di xaw a recevoir léeg-léeg day xaw a jafe loolu lañ seetlu ci jotaay bi daal moo tax ñu yemalee délégation bi fii waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu bu baax a baax a baax buñ sañoon itam lii ngeen def nun noo koy def lépp luy nuru finance ci liggéey bii lii ngeen di daj ci ndogo yi di ko ci def muy ay millions yu dul jeex buñ sañoon ñun ñii suñu liggéey bii suqaliku bañu suñu koom-koom suqaliku bañ man ba nga xam ne bu ngeen ko soxlaatee nun waa Ahibahil Khadim ñooy def lépp yéen a jooju lañ amoon
ndax yéen moom sëñ Tuubaa dong ngeen liggéeyal te noonu itam sëñ jëwriñ ji nga xam ne mooy sunu jëwriñ mooy sunu kilifa mooy suñ buntu sëñ Tuubaa di sëñ Moussa Mbacke Mouhamed liggéey sëñ Tuubaa dong ko tax a jóg kon bépp barab bu ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa mu wóor ko ne fii sëñ Tuubaa dong lañ fay liggéeyal dara du ko ca bañ lépp lu mu bëgg rek dana ko ci def kon tey jii suñu xol sedd na guy ci invitation bi waxtaan wi am na solo yéen a ngi dundal ruu yi dëgg la ci xeeti ndogoog yooyu waaye yéen a ngi dundal ruu yi dunduk ruu yi nag sax dundal ngeen dundal ruu yi moo gën a yaatu dundal ngeen dundal yaram yi ndax yaram yi ku ñëwal fi jumaa ji mën nga cee bañ a jot waaye ruu yi nag na ngeen wër ne ñi nekk ci biir jumaa ji di leen déglu ñu lim bu néew la bu néew a néew ci ñi ngeen di dundal ñi ngeen di xont seeni ruu ñiy teew fii ci barab bi lim bu néew la ci mbooloo mépp nga ci média yi toog di ko déglu man mii benn kii rawatuma te gisu leen ma ci jumaa ji te benn rawaguma mel ne at nag bu dul ngant lu wér émission bu ngeen fi def rek programme bu ngeen fi def rek déglu naa ko te ci YouTube laa koy déglu moo tax ma ne la ñiy déglu ci YouTube moo ëpp ñiy teew fii fuuf kon yéen a ngi dundal ruuy ñu bëgg yàlla gëm sëñ Tuubaa bëgg xam-xam saqaafa culture neex leen yëpp ñu ngi leen dundal ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgut yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi